a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar waat bu baax comme niñ ko yàgg defee rek di nuyu ñëpp di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di wax ne nag comme ni leen waxoon rek lu baax moom fu ñu ko fekk ak lépp loo xam ne itam wax dëgg yàlla luy jariñ suñu bopp la jariñ askan wi fii ak fañ jëm moom fu ñu ko mën a fekk itam wax dëgg yàlla ñu dem jëli ko rek yàlla. Tey dañoo dalal suñu mbokku taalibe boo xam ne macha allah mi ngi dëkk fii nii ci Bayax tudd Serigne Fallou Galas Diop. wax dëgg fa yàlla nekkatu tànk boo xam ne wax dëgg yàlla bañ ko xamee ba léegi ci li lañ ko xamee fu si ne waxtaan ak moom nag waxtaan boo xam ne wax dëgg fa yàlla bu doy waar ndax Serigne Fallou mii bu ñu waxtaanee di ngeen xam ni yàlla rek mooy buur te ginnaaw yàlla akum dogalam lépp am na ci lu mu ko jaarale te lu mu ko jaarale mooy ci Serigne Touba kon nag maanaam moom mii wax dëgg yàlla kéemtaan na ci kéemtaani Serigne Touba yi te buñ ci waxtaanee rek da ngeen ko xam yàlla na yàlla lafal cat yàlla na yàlla dolli sutura sëñ Fallou ñu lay nga nuyoo rek bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax maa ngi leen dalal yéen ñëpp ñi nga xam ne ñi nga xam ne yéen a ngi may teewlu si émission bi maa ngi leen di déglu nag ci laaj yi ngeen may laaj incha allahu rabbi naa di leeral lépp ba mu leen incha allah rabbi. ak saa sëñ Fallou jërëjëf nuyoo bi am na solo jàpp naa ne itam ñiy seetaan ñu ngi lay fay bu baax a baax. waaw sëñ Fallou tey balaa ñuy dugg si waxtaan bi dañ naan la yow gan xasida nga ñu bëgg a tàmbalee lee daal gan xasida nga bëgg a tey ubbee waxtaan wi daal incha allah ñu def ko waxtaan wu gàtt te gaaw rek incha allah bisimilah xasida gu kii rek waaw bisimilah. ñoo rëy yëkkati. waaw bisimilah waaw. أجابني غير باهٍ في الخطاب كل وراء بما للخد أكتاب أجابني خير باق في الخطاب كل وراء بما للخد أكتاب أجابني خير باق في الخطاب كل وراء مما للغد أكتاب لواجب خدمة خسان به لنا فرته وواكا ولم لما بابا بدون زل ليس ينا هنا ولي بدن ولا يخلده من كاب سبابا إلى سوى يريدا دنو بما معه وبيصافيلا هدار أنبابا قلوب ما لم يوهي بني على وجال ولا يلاهنا ما رم ولا البابا ينخال لكل ما رام كرام نونا ولا قرى بما لغد أكتابا. macha allah sëñ Fallou li am na solo lool sëñ Fallou. waa man de li ma jaaxal mooy yow ba ma la dalay gis ba léegi ndeysaan ci xasida yi laa la gisee nga nekk ci di góorgóorlu bu baax a baax nekk ci nag waa sëñ Fallou ñaataan nga am. man de
maa ngi am 27 ans. yaa ngi ci 27 ans. macha allah sëñ Fallou ndeysaan. léegi yow Bayax fii nga dëkk. Bayax laa dëkk waaw. waaw léegi yow sëñ Fallou yow fan nga jàngee yu ma am ci daara jàng da ngaa jaar daara wala internat wala maanaam fan nga jàngee xasida gi ba mbiri dugg la nii. man de wax dëgg jànguma fenn. man jànguma fenn de. ba ñëw sax mënuma lire dama am problème bët. bal li ngay wax. dama am problème bët de. xasida yi kay suñu borom ak sëñ bi rek moom ciy dimbali. yow sëñ Fall yow li ma lay dégg ngay rajas ci xasida yi ak di jàng ci tànt yi ma lay gis ngay jàng xasida yi bare bari ma koy gis ni yow yaa ngi koy yaa dama parce que yow bu ñu waxalee dëgg yow maanaam lii di xasida ma dal xabiiru lisaanu sukri salaahi bi fadlillah ajaabani xayruba wajjahtu liya yow maanaam xasida jinaani maanaam ñu gën ko xam ci ahbabtu faaxa jamil allahu salaam salaahi fadlillah waaw boobu itam yow ba ci yow sax même xasida allahu rabbuna yow maanaam xasida yëpp dañ lay dégg nga koy jàng ci tànt yi te yow sëñ Fallu man jàppoon naa ne da ngaa demoon daara jàngi sax waaye yow kon féro ijmaam yow daal kon maanaam sab liir maanaam neexul noonu mun ma liir sax mun ma liir de waaw sëñ Fall léegi xasida yooyu yow noo def ba mën ko waaw ak teewlu rek di dem ci répété yi ndax itam man li ma jaaxal itam dama laa gis yow sa toogaay da ngaa teg xasida yi nii tiim ko xasida gi de lu tax ñu teg ko tiim ko nii waaw da di mbiri sëñ bi da daan wax ni sama xasida yi fu ñu koy tuddee waaw bëgg naa ñuy seet sell jël xasida gi teg ci di ko tiim ginnaaw mënuñu liir sax dañ koy teg ubbi ko keñal ko lu neex teg ko di ko tiim ndax man Sëriñ Tuubaa fu may jàngee damay ñëw teew ndeysaan waaw gën koo xam si loolu mooy tax ñu koy indi di ko tiim mooy wallaay xam na ni liir mënuñoo liir waaw waaw sëñ Fallou waaye sëñ Fallou maanaam yow ginnaaw boo nee nga liir bi demewul noonu waaw maanaam yow nooy def ba mokkal xasida yi kon xasida gi de su ma demee répété dañ ma koy envoyé téléphone ginnaaw man su ma gis neexul ab tuus laa yor su ma si defee ab carte waaw dañ ma koy envoyé su ma demee su ma tëddee demee ba tëdd ma taal ko teg samay nopp wàññi ko ba mu sës di ko déglu di si jàppal ñetti béy di ko répété kon yow fi mu ne nii sëñ Fallou maam yow kon ci gàttal maam yow kon fi mu ne amoo xasida goo am waaw sëñ Fallou waaw léegi yow maanaam kon fi mu ne nii yow sëñ Fallou téléphone tuus nga yor moom laa yor de ko fi mu ne téléphone gooy man di yor sax maanaam di ci déglu xasida dugg ay YouTube ak yooyu amoo ko ma ko de waaw léegi yow maanaam kon naka ngay def man pour répéter ba xam xasida yi man loolu bëggoon naa nga leeral ñu ko bu baax a baax leeral ko ñi lay déglu man yàlla daa def daa am sama benn waay joo xam ni moom xasida yi rek lay yëngu dara ñëru ko lu xasida yi waaw saa su ma si demee du ko xasida bi laa bëgg a répété rek da koy jàng jox ma ko di ko répété du ma ci laaj dara moo tax ma demee nag damay dem sama nekk wàññi ko ba mu yam samay nombre teg du ko déglu di ko répété par ñetti béyëb yàlla def na sax su ma ko dee répété du mat ñeenti fan xasida bi nu mu mënti toll si ñeenti fan lay yam ma répété ko moom subhanallah yow daal xas dëgg ak nu mu mën a toll moom boo ko jàngee ci ñeent fan rek suñu borom def ci sutura macha allah waaye suñu Fall loolu moom taw feexe na de te xasida yi ma fi lim nii ak yeneen yi nga xam ni tamit wax dëgg yàlla xaw ma ko it yooyu yëpp macha allah boo koy jàng nii lay demee waaye mais suñu Fall loolu di nga si dajub coono tamit de du métti man de métti lu ma ko wax dëgg métti lu ma ko de wax dëgg de macha allah sëñ Fall ñun de dañuy ñaan rek yàlla na yàlla dolli taw feexe doole laa taxaw xam naa ñu may dolli ay ñaan rek di ma jàppale tamit fu nga xam ni tamit lu ma ngi koy répété waaw bëgg naa moom incha allah waaw incha allah rabbi ginnaaw la ko mbokk taalibe ndeysaan loolu moom macha allah waaw léegi sëñ Fall maanaam yow xasida yi naka la duggee da ngaa jékki-jékki bëgg ko wala da ngaa mus a dégg genn xasida guñ jàng mu neex la wala da ngaa toog rek sa xel nekk ci xasida yi rek wala nga gis gars yi répété nga ne xaaral ma ànd ak ñoom ba yàgg mu dab la wala da ngaa jékki-jékki sa baat neex man daal bëggoon naa nga wax ma nan la duggee daal xasida yi. waaw xasida yi de naa ba muy gën a nekk tout tànk boobu maa ngi liggéey sudóor dama nga daan déglu di ko wayantu man na moom damaa bëggoon wayantu dama nga daan wayantu nag léegi xasida wayant la ko ma koy wayantu dégg ma dugg man léegi may dem ci répété yi di dégloo ak yooyu noonu. léegi yow ma la doon laaj ne la gan xasida nga njëkk a tàmbalee déglu ba mu neex la gan xasida daal nga njëkk a tàmbalee daal
maanaam gi nga xam ne daal bokk na ci xasida goo xam bu la doon ne la Sëñ Fallu gën xasida nga tàmbalee gën xasida nga njëkkoon di déglu di ko woyantu ba mu neex la ba far nga dugg ci gën xasida nga may wax. Jinaane. bismillah mu dégg ñamal ñu si tuuti rek. أحببت رب العالمين العالمين والآمين والغدا شكر العالمين لك الكلي وجسدي أحببت رب العالمين الآمين والآمين والغدا سيكره الآمين لك الكلي وجسدي نجد سلاسي بالحب ما دورنا شيئا ولياك نبنا شيئا وسناني أنخسدي نبيتا إذ لخا قلبي يرى بالمنتخى ولم يكن للآخر في سفري وبلدي إلى يخد في زفاق الواخية بسفر مسليا أننا بجنبه سلأخدي لم يكن مبارز وفدولا بارز إبليس لا يبارز جن الأسي سلأخدي. ما شاء الله waa Sëñ Fallu loolu moom loolu moom lii kawe na loolu tawfeex na te am na solo macha allah. léegi daal yow xasida gi nga daan déglu daan ko wayantu lu baree bari ba yàlla dogal def ay mbiru sëriñ bi dugg la ba nga tàmbalee dem ci répété yi. waa répété yi bi ngay soog a dem yomboon na ak ni ngay demee nii bëti maanaam gis bi yombul ak xasida yi loolu yomboon na bi ngay soog a tàmbali dem. yomboon na yombul de ndax soo ma saana dem répété buñ daajee benn xasida waaw buñ ko leeralee ñetti yoon. waaw buñ ñëwee si man dama naa leen jégal leen ma buñ ñëwaatee moom dinaa dem. est-ce que dinaa dem ba damaa demoon ba xasida buñ njëkk a ubbi di ko répété. ñu ko daan njëkk a mokkal si laa bokk. subhanallah te yàlla defaloon na ma baat boo xam damaa mënoon a way bañ tuddee ma géwélu daara yi. est-ce que te yow maanaam daal ñoom buñ comme par exemple ni gars yi di njëkkee defee bu ñuy daaj buñ daajee benn daaj dañ naan diw essayal diw yowet essayal bu musaana ñëw ci yow da nga naan leen mayaat leen wër leen ba dellu siwaat ci man maanaam boo leen di xasta gi ngeen di doog a répété te buñ ko wëraatee ba wëraat buñ yegsee si yow di nga ko wax normal te bu ñuy mokkal xasida gi yàlla dogaloon na ni yow daa nga bokk si ñi njëkk a mokkal macha allah loolu de moom tawfeex dëgg la. waaye léegi lan moo njëkk a def sa xel ci ni xasida yi il faut nga koy def ci téléphone pour di ko mokkal. xasida gi ndax ma ko daan def sama téléphone pour di ko bëgg a jëg a mokkal. damay bëgg fi mu toog fi ma toll di ko déglu ndax ma ko gaaw a mokkal. su ma rëccee su ma ko déglu sama téléphone rek mën naa dem rek fàtte ko. est-ce que macha allah waaw waa Sëñ Fall yow moom buñ doon waxtaan nag dugg ci lu jëm ci wàllu sëriñ bi tey bu la doon laaj ci sëñ bi lu gàtt loo ñu mën a wax ci sëñ bi rek bu leen woon yow loo ñu mën a wax ci sëñ bi loo ñuy wax tey sëriñ bi wax sëñ bi de ku yaatu la woon daan na wax ni sama xasida yi de moom laa gën a fonk ci li ma gën a bëgg ndax boo xoolee lu nekk dañ naa ko tubaab bu nekk fexeel na ma lu nekk ngir jëmi yàlla ak yonente bi ak sama xasida yi mais man ma nekk ci rek façon mététat bu nekk ñu mététal ma ko mais ma nekk ci rek si xasida yi si jaamu yàlla ki rek jaam yi bañ a sonn teg si nag sama xasida yi
bëgg naa ñu ma koy jàngal ci borom baat bu neex mais tamit bëgg naa koo xam ne tamit da koy liir araf par araf ndax xasida yi dafa nekk lu wër loo xam ne képp ku ci mën béy ba rek bis bu la suñu borom jëlee ba tàbbal la sa biir bàmmeel xasida ga nga mënti man moom moo lay wéetal si biir bàmmeel ndeysaan est-ce que macha allah suñu borom macha allah ah waa léegi boo doon def soññee ci ndaw ñi ndax fi ne jamono daa yàqu ñi dañuy jaar nii te yoon bi suñ borom tracé mooy yoon bi nga xam ne bi yonent bi dikkee leen ñi lii la ma yàlla yónni yoon bii la Serigne Touba bi mu dikkaatee changé wu ci dara dani fii la yeesal yokkul wàññiwul yeesal buñ ne yokkul wàññiwul nag mooy dolliwul ci diine ñi lenn loo xam ne lu yàq diine la waaye wàññiwu ci lenn loo xam ne tam lu ci bokk la loolu mooy yokkul wàññiwul léegi nag ñun tout temps yi nga xam ne moom maanaam dañoo fas yéene jël rek beneen yoon bi nga xam ne mooy yoonu safaan bi ñooñu boo leen doon wax pour ñu dellu si waat ci yoon bi jub loo leen di wax buur bi daa bind ay kiiwam ay dogalam sama jaam de maa ngi leen wàcce waaye bëgg naa ñi di ma jaam ci julle ci maanu ci wormaal ci lépp nii nag bëgg naa ñuy julli di woor di sàmm seen kàddu du bàyyi foofu caaxaan bi di wax di dugg seen yoon ne day maandu te bañ di fañ di fen bu nit ndaw ñi nañuy jàpp seen ñaari waajur bu ko defee ñi jaam yàlla di liggéey bu ñee dem liggéey ñëw wàcc jàppal seen waajur ñoo toog jàpp seen ñaambur bu dee tudd kenn du la ci tudd boo liggéey ñëw ba wàcc ñëw toog jàpp sa ñaambur duñ na diw de rom naa koy def ne wala muy wax na la su doon noonu sëñ bi ñëwaat ni sa yéen ndaw ñi ni ko yonent bi waxee rek ak yàlla noonu laa leen koy waxaatee kenn dem jaam ji yàlla sëriñ bi daal ñuy teg ni da ngeen sax si ak njub ndax moom bëgguma koy duma ànd ak ku yàqu ndax fii teg ab yoon fii rek ngay mujjee waaw ndeysaan dëgg la macha allah suñu Fall soññe boobu am na solo waaye léegi tout tànk yi nga xam ne nag ñoo ne ci xasida yi di ci nam nabi ak ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci lu baax même bu dul xasida tegu ci yoon di jaamu yàlla tegu ci yoon di def ay zikrullah tegu ci yoon maandu ñooñu loo leen di digal ak boo leen di digal ñooñu koy dama leen digal ñi gën see sax rek nga xam ne mbir suñu borom moom moo mel noonu boo sa nekkee rek te caaxaanoo ci suñ borom nee na ci dimbali macha allah waa sëñ Fall loolu waa sëñ Fall léegi am nga soxna sëñ Fall man amaguma soxna de waa sëñ Fall looy xaar yooyu tam amaguma soxna de sëñ Fall looy xaar yooyu tam yaa ngi ñu koy lii ma bëgg naa ko de mais lii sama bët yi moom xaw a jaaxal ak sama déet tawat gi ma xaw a kii moom xaw a jaaxal déet bët yi kay du ci dara soxna si kay nag bët moom du ci dara am na ñoo xam ne yàlla dafa muur seeni bët te macha allah yàlla dénk na leen ay soxna yu baax ak njaboot bëggoon naa de wala maa dugg si waxi soxna yi nii yàlla mu saafaraal ma lii ba pare waaye yàlla ma këri barke liggéey barke yi yooyu loolu nag yàlla na ko yàlla def yàlla na yàlla saafara ko kon xam nga yàlla jàppandal mbir yi te xasida yi ni nga ci jàmbaare lool te macha allah yaa ngi nii nekk ci sab liggéey di liggéey di wàcc yaa ngi nii da ngaa war a dem répété boo ma sax ban heure jot fi mu ne nii waaw te léegi fi mu ne 21h jot na te 21h30 nga war a dem répété 21h18 fi mu ne nii léegi nag kon duñ la téye waaye dañuy wax ne maanaam lii roykaay nga ci yaa ngi nekk ci sab liggéey boo liggéey ba wàcc ñëw ni nga koy defee nii noonu la ko waa Europe di defee noonu la ko waa Amérique di defee noonu la ko waa ñëpp di defee dañuy nekk ci seen i liggéey bu ñu wàccee nekk ci daayira yi ak nekk ci seen bopp macha allah. waaw comme ni ma ko waxee rek. waaw lii boo képp ku xam ne gis nga ko rek ku ma si mën a jàppale maa ngi ci wut yëpp ku ma si jàppale. waaw ndax tawat gi kii na ma trop waaw ku ma si mën a jàppale rek. est-ce que waaw maa ngi dagal maanaam bëti maanaam da dul gis wala. dafa lëndam lu muy gis te bariwul tuuti daanaka lay gis. est-ce que. waaw ku ma si jàppale daal. waaw baax na. sant tamit sama ñaari waajur yi. ndeysaan. sama waajur bu jigéen sama waajur bu góor dafa mujjee wàññeeku. waaw ndeysaan bàyyi tabax sama waajur jigéen laa fi nekk mais wax dëgg yàlla moom. ndeysaan taxaw na ma côté bépp bu may jàppale. may ñaan yàlla nag dañ koo yàggal suñu kanam. amiin yaa rabbal seen liggéey rek. amiin yaa rabbal alamin waaw ñu lay ñaanal rek yow itam yàlla gën laa taxaw
lafal la cat nag waaw ñu xam ni dina ñaanal yow tamit nga gën fee yàgg. amin ak saa yow sama waaye nga ndax yàgg naa la wax ne la bëgg naa ñu def émission man ak yow waaw yàgg naa la wax ni la bëgg naa ñu def émission man ak yow ndax macha allah loolu lu baax la te itam wax dëgg yàlla liñ si jublu mooy yokkute te gëm nañ ni lii bu jàllee di nga gis yokkute bu baax a baax inshallah ci kàttanu yàlla waaw ndax xam nañ fi ay nit ñoo xam ne ay borom baax lañ ñoo xam ne vraiment ñoom moom waaw macha allah daal yal na yàlla dooli tawfeex dooli sutura dooli la jàmm bu baax te dooli la jàppale ci barke Seydina Mohamed di la wax ne nag kontaan nañu ci nangul bi ñu nangul émission bi ñu def ko ak yow incha allah rabbi dinañ ko futal dugal yàlla nag mooy xam ñaar ni da koy seetaan waaw moom loolu moom suñ borom moo ko yor waaye daal moom li ñu bëggoon mooy am nañ ko mooy nga toog ñu waxtaan ñu dugal ko ci biir ndax soññee nga wax dëgg yàlla nekk ci xasida yi gis-gis bi neexul macha allah yaa ngi ci nekk di nem na bi te ci alali sëñ bi képp nga kon nag yàlla na yàlla sàmm la sàmmale defal la njaboot gu barkeel ak sutura ak tawfeex te sutura la ba yaakaar yi sa waajur am ci yow yàlla sutura la ba mu yegg si jàmm ak salaam barki Seydina Mohamed waaye léegi kon xam naa nga tàggoo ñu benn xasida bu gàtt rek Allahu rabbuna huwal khalqu saman ahadul munir aliyul alaman Allahu rabbuna huwal khalqu saman ahadul munir aliyul alaman Allahu rabbuna huwal khalqu saman الأحد المنير هليل الأمان لو كمال جاوز الأخلا ووخب المقولا والمنقولا لنا نبينا رسول أحمد أرسل فارغا هليل المدى أحمدنا المختار فاخ الفارخ الخدماء والخيار اللايخ لم يأت في الماضي وليس يابي كامد المختار في الآيات محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمال والخدايا مهنيا نبينا رسولنا محمد خدم على البراء يا صمد أحمدنا الماء ما دلالا وزازا إزراكا وإقدالا زكاك أكل المصطفى أنار قلبه مريد الله فاستنارا نبينا ليس له مباري في سر أو في جار الباري نبينا ليس له مباري في سر أو في جار الباري نبينا ليس له مباري فسر أو في رجال الباري ما شاء الله لأحمد المختار فضل لا يكون لمرسل أو لنبي أو نكير هو الذي قد يعتلى بلا أمان سافر سماوات به عند السماء góor ma insha Allah